ñu ñëw fi nag fekk la ngay entraînement yi métti xanaa dafa am looy waajal. waaw xam nga daanaka comme demoo fenn te dama yor saa musculation si biir kër gi gars yi fi lu ñuy entraînement yi fii di fi entraînement yi chaque jour man sama gars yi sax ñu ma gën a yokk jom ndax heure bu ñu ñëwee ñu ne yow kaay dugg si saak nga defal ndax ñoom bu doon seen sago may entraînement amaat beneen forme man leen forme bi ma yor na ngeen nangoon na benn forme bi laa yor de du ma naan doom du ma naan pot du ma naan comprimé ndax keroog bu demee Italie beneen tubaab dama bëggoon jox li nga wax ay piqûre minimum 100 kilos ngay bëgg Sénégal mën na ko wala xawlaa xawan 11 bi laay numéro serre mu wax ma ne ko état 67 kilos bi daal baax na ndax état bi gis nga sànq la ma ndekkee bul wax nag secret bi gis nga sànq la ma ndekkee koo dóor ku lay wane kóor na kirtim boo ko téye lambaay ñaaw. ñëpp ngi neen Yawou Dial dafa dëgër kon loolu mooy secret. maa ngi 6 kaaw sama carrière juróom-benn kaaw ñoo xam ne dama leen dóor ku ñu daanu pour am na mbër yoo xam ne amuñu sa 4 kaaw man maa ngi juróom-benn kaaw sama carrière mën naa laa liimal. waaw liimal ma liimal la. gaynde door naa ko fi mu daanu jaddi door naa ko mu daanu commissaire xam nga commissaire bu Balla Gaye te mu xëpp Balla Gaye galaaj door naa ko mu daanu ñaari yoon premier bi combat Gris Bordeaux Modou Lô ba la woon boo dama ko door mu daanu génn ba xaar at bu jox ko victoire de door mu daanu la dama ko door mu daanu at bu jox ko victoire xam la ma ñëwaat encore sur combat Yékini Bombardier ma door ko mu daanu yamb ma door ko mu dëju kon am na yoo xam ne boo ko compté rek. yow lim nga ñi nga daan limal ñi la daan yow. laa ilaaha illallaah soppay gas moom daan na ma ndax tur ba rafet wuli moom damaa tarxiis si moom wuli damaa tarxiis quoi yaa ngi dégg Bour Sine moom tamit damaa tarxiis. ñëpp da ngaa tarxiis waaw ñëpp damaa tarxiis combat yu mujj yi ma combat Eumeu Sène Bombardier bu combat damaa tarxiis dugg si net bi rek yaa ngi dégg combat Balla Gaye Modou Lô tamit damaa tarxiis. Yawou Dial mën nga lu yomb da ngaa lim fii déedéet da ngaa lim ñoo dóor yow te xam nga su may daanu man daanu ndaanaan man daanu vérét laay daanoo am daanu jëli yoo xam ne ay jëli vérét ndax boo xoolee asan yi non Yawou dafa xaw a tarxiis de xam nga yooyu sant yàlla ko la mooy jëli vérét quoi mais jëli yoo xam ne ni gars ay daju ay non yaa ngi sax. Yawou daal fu mu toll nii léegi pare nga. lamb ji luñ la jox rek nga daal di bëri. waaw non instant lamb ji moom kon lu ma defoon rek léegi nag comme te xale yi léegi dañoo màgg am doole am na ngaaka yoo xam ne dama leen di jël ngaaka yu soog a débuté xam nga du ma ngaaka am na ngaaka yoo xam ne dañuy soog a débuté ngaaka yi laay képp ne di duma di escanté xam la karam xam nga gars yi moom nañuy dégg vitaaru Yawou Dial rek daanu Yawou Dial sax bon yan si yàlla musal quoi bëriwul sax mais après xam nga victoire bi daal sant yàlla daal. est-ce que doo leen dimbali nga ñëwaat si lamb ji ndax dafa mel ni yaay neexal lamb ji. waaw lamb ji moom bu neexee suñu borom moom maa ngi ñaan yàlla nag Luc Nicolaï yàlla na ko yàlla jàppale. Luc Nicolaï yàlla na ko yàlla jàppale si daraja Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam Alioune Petit Mbaye bi nekk France depuis 2007 ba léegi yàlla na ko état Sénégal jàppale ba mu dellu si war si lamb ji ndax lamb ji mën a neex xam nga tey mën nañoo âgé par exemple tey bu ñu demoon ba ñu ne Yawou Dial âgé na plus tard nag dañ ko dégg ji ñu ne comme te yàgg daa def animation dañu koy keppal ay ngaaka yoo xam ne li ñu xaw a neexoo xam la même corxo sax dañuy après day neexoo la nga ramaa ne mais nañu bàyyi xorom si cin dafa baax buñ soxor yéen am na yéen promoteur yoo xam ne Abdoulaye da leen may fii kër promoteur yoo xam ne Abdoulaye da leen teral may leen kër mais ñooñu noonu pour ñu bëriloo ma sax problème la maanaam tey ñooñu dafa mel ni tey damaa rey seen taaw dañuy bëgg na may topp seen ginnaaw ne leen tooy wala woo musuma leen wax tooy na musuma leen wax am na promoteur yoo xam ne Abdoulaye da leen la teral c'est que nag du ma tudd seen tur nag tudd ñu sama tur waaye kii ñii Abdoulaye di teral xam nañ seen bopp kon boog ñooñu noonu tey mënu Abdoulaye mënu laa teral ba pare nga bëgg a tëgg sa lamb te néew Yawou Dial kaay bëre nañ bàyyi yooyu Macky Sall mënuñu koo dóor Macky Sall ku ma nar a xajal ak moom ne ay Macky Sall ay Abdoulaye laa faral fii pour bëgg ma ata ñàkkal si kii lu mu sama diggante ak Abdoulaye Wade ma xëpp si kaan yi ndax man boo ma liggéeyante ma liggéeyante la boo ma liggéeyantuma la am de kon boog lamb ji nañ koy yaatal man damaa bokk si lamb ji xëyuma liggéey ko si benn fan wala si ñaari fan at 2004 laa ko liggéey ba léegi ñaata at la kon boog Macky Sall mii ñu may xeex ñu ma koy soxoree Macky dafa maa bëggoon dama ko doon kar si palais bi mu di ma may moonin 1er janvier 2007 loolu dafa leer wax naa ko maintes fois bëggatuma sax di ko waxat si benn télé wala si benn média sama lonkoo la. dañ lay jéem a jaxase keroog muy tudd sama doom mu tuddee si Ahmed sallallahu alayhi wasallam taxawaay Arafat keroog dama daje Amadou Sall si soir Youssou Ndour boo ma gisee dafa daw songu ma ne ko Amadou mi ne ma ne ko sa papa day wax dëgg Sall amul fu ma jaaral ak moom c'est que am na yoo xam ne mënu ma ko mi ne ma Yawou garaaw la am na yoo xam ne teranga bu xasee ba am rek am na moo tax président Macky Sall moom daal yàlla na ko yàlla jàppale du ay dóor nag man yaa ma dégg ndaxte fu ñu jaar la maag moom quoi fu ñu jaar la du ay dóor tey bëggee sa sëriñ voilà waaw xam nga erreur ma tey woon ñàkk ndax yenn yàqkat yi ñoo doon yàq non xoolal Abdoulaye Wade dafa nga tëj doomam jafe-jafe mais Macky xol bi zéro la man su ma neexee sama damay wax man ku wax ma wax na ëpp ñu ma tur ëpp ñu ma coow ëpp ñu ma six ëpp ñu ma xët ëpp ñu ma xam li ñu ma ëpp million
man nag samay weccet bii Abdoulaye di teral ma man maa ngi si doyalu su ma siy xëy di sombi dinaan dama alhamdulilah rabbi alamin sant yàlla kon boog man nañ yaatal mbir mi ñu bañ a soxor bañ a iñaan man daal revue de presse yi maa ngi ñaan yàlla son Youssou Ndour bi bojo bi man bëgg naa ko ñu koy ibbee ndax dëkk bi xaw a am changement ñu koy teg waaw loolu laa amul lu may wax